bëggee sama gars yi maa ngi leen bëgg di leen siyaar tey dañuy dem directement woon leen lu tax ñu bàyyi Anta Babacar Diallo te lu tax ñemuñ ko téye loolu lu yàgg la lu tey lu yàgg la. 2012 sama doom ji Anta Babacar dugg na ci politique boobu président Macky Sall mu ngi ut réew mi mu ànd ak moom lu mat ñeent ba juróomi weer di campagne di wër dëkk bi def ci li mu mën ba yàlla def président gagné loolu def nañ ko bañ koy def it soutenir naa ko ci xalaat ak ci suma defe naa sax c'était la seule fois de ma vie ma vivre lu mel noonu jegeñ politique autant. boo xoolee ay jamono gars yi dañuy investir ci politicien pour bu faloo mu leen doxal seen intérêt te kooku noonu doon wax noonu mooy papay Anta kooku mooy Babacar Ngom léegi xalaat bi sax andi woon na ay leeral ci côté dil yi ñuy teg xaaral ma woon leen ko. dafa am ay homme d'affaires ak ay diplomates yoo xam ni seen discours souvent mooy sama yoon newul ci politique ndombal tànk maanaam pal intéressé wu leen mais gis nga doomi aadama yooyu noonu bu élection amee dañuy investir ci ay candidats pour bés bi ñu faloo soxla wu ñu nekk ministre soxla wu ñu am ndombal tànk mais xaalis bi ñuy investir ci benn candidat mooy bés bu faloo mu rendre leen service pour que ñu gën a mën a développer seen i business ak seen i këru liggéeyukaay parce que lépp lu ñu bëgg ci biir réew mi day yomb. ngeen foog ni décret bi Macky Sall signé Babacar Ngom moom Macky Sall sañoon na ko bañ xalaatu ko parce que groupe Sedima dafa financé campagne am en 2012 Babacar Ngom bu bëggoon leneen lu raw décret wala ay hectares Macky Sall daf ko koy jébal il faut que sénégalais yi comprendre réew mi naka lay fonctionner. gis nga ni fii xalaat bi leeroon na affaire yi lu di demee lépp parce que vidéo boobu noonu xalaat yi moo ngi ko def 2020 en 2020 ñu ngi 2023 ah. ñu dem seetaan Anta Babacar tamit fu mu doon waxee ne dafa lii mooy ba mu expliqué pauvreté ci ñàkk laa leen fekk ba benn cin di tàkk suñu kër xàmmee naa ràññee naa fekkee naa sama suur naaw yaay te suurut boo jaaree ci ñàkk dëkk ci kër goo xamante ne jaan yee fa ëppoon leneen loo gis di nettali wuñ ma ko ça c'est mon enfance je ne suis pas née avec une cuillère en or dans la bouche ça c'est mal me connaître c'est très mal me connaître dañuy jéem a def lu leen neex pour décrédibiliser cette candidature moo tax lu nekk di nga ko dégg dëgg rek mooy mujj ba may juddu man ba may xam courant bés lampe kii interrupteur courant tàkk fukki at ak ñaar laa am ibbi robinet ndox tuuru fukki at ak ñaar laa am toute ma vie 4 heures du matin laa yeewu di dem jàngi ba ville sama yéen xam nga xale yi dañuy am ay animaux de compagnie ñii dañu am peut-être seeni petit chien ñii am truc man sama animal de compagnie c'était un serpent yeewu je vous dis des réalités parce que loolu laa gis am ñaari mag yu góor nekk jigéen kese ki topp ci man est venu 10 ans plus tard ci tool boobu laa màggee xam naa waga xam naa koso kosa xam naa xiif xam naa rafle muy yéen day fen gi nga lu mu expliqué foofu yëpp nañ dem ñu seetaan non bari yaa Sénégal ñu fi nar a baax ren nañ dem seetaan ba may judd man damay xam courant bés la kii interrupteur courant tàkk fukki at ak ñaar laa am information la mais dafa dur une grande information. Primaire à l'Immaculée Conception de Dakar. Explique-toi, monsieur, explique-toi. Ensuite, j'ai intégré le lycée international bilingue, le collège Waka aux Almadies. man sama animal de compagnie c'était un serpent yeewu Anaconda. jaan jooju gën a gudd ci àdduna. dawul sama yaram. dafa désolé waay. leen naan njumanoo sant mun a wele. gis nga de fii loolu wax na fekk ci ginnaaw caméra yi la mais ci kanam caméra yi loolu foofu dinañ ko lokkati en plus papa wax na fi ba muy jënd tool jënd ay moteur squat jox ko doomam mi di ko foowee Babacar Ngom moo wax loolu te Babacar Ngom mooy papam. boobu fii ñu bari xale la ñu bàjju doogu 94 déeni Biram Ndaw ma jënd fa tool sama doom yi fa lañ daan fowee damay jënd ay kuwaat
quad moto bàyyi ko foofu ñetti quad man sama tool boobu nekk seulement 19 hectares duma ko sax tudd mais xam na ki koy def ki ma ko def bu ko déggee dina ko xam. 2024 ku ñu ko war a jox ku maandu kenn kese la wala ñaar sax waaw man ñaar ñi laa xam ne moom non man moom su may voté ñaar ñi kenn su ñoom laa voté Ousmane Sonko wala Thione Niang point amul leneen the Englishman Thione Niang you know you give case mu company get 2012 Babacar Ngom bu bëggoon leneen lu raw décret wala ay hectares Macky Sall daf ko koy jébal